بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهائي بسم الإله ينمو. gannaaw bi nga xamee ne lépp lu ma doon xemeem jox na ma ko defal ma yóbbal bi gën ci lu doomi aadama yóbbuloo jëm àjjana gannaaw bi ma yàlla defalee lii maa ngi waxanteeg moom jëm ci moom faw ànd ak la mu taamu ci man la mu sopp rek taamu ko ci man moom lay wéye faw maa ngi waxanteeg moom di ko doolee ñaan mu dolli teranga ak jàmm naa ko nag nee na maa ngi waxanteeg moom saa boroom naa ko yow sunu boroom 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 ba mu juróomi yoon yàlla na nga dollee sant sama jëf ci daraja yi yonante bu tedd bii sëñ bi nag waxanteeg boroomam yaa rabbana ba muy juróomi yoon yu tegaloo dana koy def lu bare bari boo dee seetlu xasida yi daal lu bari nga koy ciy gis ba ci ahmadu moxon ya nag yeneen ak yeneen taxul nag ñu dégg ci nettali yi lu tax mu daa ko defe noonu am na nag ci suratu Ali Imran foo xam ne suñu boroom andi na fa rabbana mu di ak woote ba muy juróomi yoon yu tegaloo rabbana innaka man tudxilin naara faqad axzayta wa ma lil zalimina min ansaar yeneeni rabbana topp na ca ba muy juróom xam ñu nag ba xam ndax loolu sëñ bi doon roy am ndéet nee na yàlla mi nga xam ne moo ne man yàlla ak saay malaaka dañuy julli ci yonante bi kon digal naa leen yéen it yéen ñi gëm yàlla ngeen di julli ci moom di ko ñaanal salaatu ak salaam sëñ bi ne kon nag man maa ngi weesal jëfe ndigal loolee di ko ñaan moom yàlla mu gën a dolli teraanga ak jàmm yonante bu tedd bii te maa ngi dolli yooyu ci sama saf mooy sax ci di ko tagg ci at mu ne mbaa sax nga ne ci gàttal ci waxtu wu ne te yeesal nag julli ci yonante bi di ko ñaanal salaatu ak salaamu muy tegaloo rek nag di wéy sunu boroom yow mi def yonante bi mu gënal la mboole mbindeef yëpp di kilifa ak ñëpp yàlla na nga ko dolli teraanga mook ay mbokkam ak ay saxaabaam faawu suñu boroom kii nga xam ne ba nga koy tànn mu gën mboolem loo sàkk gën mboolem yonante yi booba sunu maam aadama danga ko tën rek mu doon ban ba mu jekk waaye defagoo ci sax ruuga ki nga tànne woon noonu taamoo ko noonu maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm di ko dolli ak màggal lee mu ne xëy na abu nan jadala fi tinihi wa xawimi am na ay netli yu ca ñëw mel ne bii nga xam ne al Xirbaad ibnu Saariya moo ko nettali ne yonante bi moo ne woon inni indallahi fi ummil kitaabi la xaatimun nabiin mbaa la xaatamun nabiin wa inna aadama la munjadilun fi tiinati mbaa fi tiini rawaahu al imaamu ahmad wal xaakimu wa saxaxa ci net li yonante bi ne ba ma yàllay def mu njëkk di ab yonante te mujj feeñ booba sama maam aadama yàlla tënn ko rek muy ban waaye sax defagu ca ruuga waxan may sarata radiyallahu anhu qaala qultu ya rasulallah mata kunta nabiyan qaala
wa aadamu bayna ruuxi wal jasad wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala qaalu ya rasulallah mata wajabat laka nubuwa qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad rawaahu tirmidhi wa xassana way wee daa amoon salli yu nag mu def ci wa salli man ndax bëgg boole yaar yëpp dafa wéy rekk ci julli gi ci yonante bi di dolli ñaan yàlla mu koy dolli teranga ak jàmm moom mi nga xam ne moo mujj ci mboolem ñi muy yónni gannaawam beneen yonante du ñëw ci gannaawam mukk-mukk sunu boroom yow mi bari lay xéewal yàlla na nga dolli teranga ak jàmm yonante bii nga xam ne yaa ko def mu yonante yërmande def ko muy xol bu li tëj buntu mbugal képp koo xam ne rek gëm nga ko topp ko nga musal ko ci mbugal tey ak ëllëg yonante bi nga def itam muy koo xam ne danga koo fonk ba lépp loo sàkk jëmama tax nga sàkk ko yonante bi nga fonke noonu maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm te man mii nga dolli maa nekkal dolli maa taxaw dolli maa dimbale man mi nga xam ne maa ngi sax ci xeñtu ay jéegoom di ci aw ak di ci awale sa jaam ñi sababu kulli nasami yonante bi doon ki tax yàlla bind lu mu bind suñ bi dana koy feddali lool ci barab yu bare bare mel ne washfi dawil amraadi min ummati man lawlaahu ma xalaqta shay'an fi zaman ci daraje ki nga xam ne bul ko nag moom doo sàkk dara ci jenn jamono maa ngi ñaan nga saafara mboolem ñi nga xam ne ñoo amee ay jàngoro ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba tey nag am na ay nettali yu wane noonu ne yàlla lu mu sàkk rek fonk yonante bi moo tax mu sàkk ko xan ibni xabbaasin radiyallahu anhuma qaala awxa allahu taala ila xiisa amin bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa amur ummataka an yu'minu bih fa lawla muhammadun ma xalaqtu aadam wala aljannata wala annaar wa laqad xalaqtu alxarsha xala almaai fadtarat fa katabtu alayhi la ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi fa sakan ñett li boobu ne yàlla daa wax yu xiisaane ko gëmal muhammad te wax saw xeet ku ko ci fekke na ko gëm ndax moom ko bul ko nag moom du ma sàkk aadam du ma sàkk àjjana ak sawara aras mii sax ba ma ko sàkkee dafa doon baj-baji ñàkk a dal waaye ba bindee ci kawam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah la dal di dal bàyyi baj-baji gam doon baj-baji وروى الديلمي في مسنده عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أتاني جبريل فقال يا محمد إن الله يقول لولاك ما خلقت الجنة ولولاك ما خلقت النار نت لي بوبلي جبريل تانيو ci yonent bi ne ko Muhammad sa borom day neena yaa tax mu sàkk àjjana yaa tax mu sàkk sawara bul ko na yow du sàkk àjjana du sàkk sawara wa fi fatawa cheikh al islam al bulqini an ali radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الله عز وجل قال يا محمد وعزتي وجلالي لولاك
maa xalaqtu ardi wala samaa'i wala rafa'tul qabraa wala basattul ghabraa net li boobu dane yàlla dana yonent bi waat naa ci sama tedd ak sama màgg ne yaa tax ma sàkk sama suuf si ak sama asamaan si bul ko na yow duma sàkk sama suuf si wasalliyan wa sallim ala nabi wa ali ma bi nujubi wa fil walidayya wa fil jami ahli wa jumlati sabi ya shami